seeni sak-saki kuna ñii seeni gëm rekk kuna ñii seeni gaay dakki kuna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax muy tane daaw muy gën a fa dellu gannaaw bara bi ay seex dinaaw ay mbàkke geesul xarnu bi xarnub ñaar fukkeel ci atum tubaab ci njeexitalu ñaareelu guerre mondiale 39-45 ginnaaw juróom benni atu xiif ak bekkoor xarnu bi jooy ba ser ngir tumuranke sàkku ndimbalu suñu boroom mu cibb ca ngëneelam yu rëy ya baaxiñu waaye yow mu rajabin nag benn yoon la ko mas a waxee ci biir mafatixul bichri te tënki na ko ci noo xam ne sax ku sédduwut doo ko ci mën a gis foofa daf ci wax ni yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani alimlaaqu waajahtuka alyawma walirrazaaqu kaana bima tanmu bihi alarzaqu ci xel nag dafa nuru lool ak Cheikh Mouhamadul Fadal yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani alimlaaqu waajahtuka alyawma walirrazaaqu kaana bima tanmu bihi alarzaqu yow aji gën ji nga xam ne yàlla moo la gënal yow mi nga xam ne ci yow lañ tàqale ko ak ñàkk ku ne xam na ne na jamono jafe woon bi Cheikh Mouhamadul Fadal dikkee ci la jamono soppi ko ñu bay puukare bi nañu bàyyi puukare bi ak ñeent yi ñu def nañ ko bàyyi ñeent dara aw tur rek la aw tur jël looy nag ka def lu ne aw tur jël looy nag ak def lu ne farata ji rek sunna ji rek ak farata ji képp rek ci laa xamante yi diggante Senghor ak sëñ Touba ak sëñ Fallou li ma xamaloon danaa wax dëgg rek sëñ Fallou booba kàttanam yëpp mi ngi ko def ci yeggale liggéeyu jumaa Touba sama bopp moo ko contrôlé bu sa baaxee ni demee ci Sëriñ Fallu te it def ko mag def ko kilifa def ko soppe du dugg ci dara te waxu ceeg moom magam ju tedd ju baax ji itam du soxla dara te yëg ne ne seenu jotaay mooy mën a tax lam ca bëgg mu am ko te neewul woo leen ma abtu yónni sëñ Modou Bousso Dieng wala mu wax ko Dramé daru dégg 1925 ak léegi ak ba mu fi jógee ñimeetu la tabax wala dëkk ci ko tabax ñimeetu ko ki néegu ñax rek lay dëkk wala bara am na góor gu ñu daan sëñ Thierno Fall nekkoon ci jumaa ji bokkoon ci jëwriñu dongo yi dadaa wax ne li nga xam ci moom soo ko waxee bu ko ñeneen déggee dañuy mer ndax yàlla da ko dimbale woon ci sëñ bi rek la bëgg
amul kem su ko lamboo ci yoonu lislaam ca xar baax ya fi Cheikh Bamba daa xarey baax la Sëriñ Fadilu Mbakke xaraate ay baax sa xam-xam bi nga lamboo xëjul ci ay saar tudd ci rek beneen boo xam ni Serigne Maodo Touré doomi Serigne Aïda Touré di borom xam-xam boo xam ni jàng na ba am doctorat mu ngi ñëw naa Touba fekk fa kilifa goo xamee nii bi ma ko xoolee lim ma jox mooy dafa mel ni bi ma ko gisee ak mu toog ak ña ko wër ba ma xoolee rek lam ma jox dafa mel ni rasulullahi mu toog saxaaba yi wër ko ndax loolu day melal ay melokaanam waaye bi mu jaxasoog moom ba noppi nu mu gisee Serigne Fallou mu ni fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan ye muuju bi am waaji na daawa diraaya bi ñaari géej laa fekk Sëñ Fallu doon ko géeju xam-xam ak géeju tab L'Allemagne occupe les capitales de l'Europe. Après Prague et Varsovie, Bruxelles, Luxembourg, La Haye, Copenhague, Oslo. Mais pas Londres. jamono ju réew yépp lottu ci ay xare bu daj àdduna këpp ay millions yu doomi aadama ñàkk ci seen bakkan ay junni sénégalais ak i murit jamono ju réewu Sénégal nekk ci nooteelu tubaab yi France teg loxoom ci mbooleem alal yi ci réew mi xiif ràgg ràpp ràmm ak rafle di baat yi firi tolluwaayu jamono jooju bi ñëwee lam njëkk a wax ñëpp dégg nañ ko ñetti raay yi bëgg naa mu tuuxu fi tàqalikoo gi yéen ci duudu fi ñëw mukk mooy ràmm ak rafle ak ràkkal yoonu murit muccul ci tiis wi ak ci tumurank yi ñàkk Serigne Touba ci 1927 jànkonteeg crise 1930 génn ci guerre mondiale 1939 ak 45 nit ña jàq amuñu benn delluwaay bu dul diine wala kilifa diine yi ci jamono jooju Cheikh Mouhamadou Moustapha wàccul liggéey ana kan ma war a mën a génne réew mi ci xat-xat yile fi daarihi yaqulu man qad arraxa azmanuhu ahdul najaahi warraxa Cheikh Ahmadou Fadil jamono bi muy ñëw fekk na ay jafe-jafe yu baree bare amoon waaye bi mu dikkee dafa mel ni sunu borom daf ko àndaleeg ak feeñam lam fekkoon ci luy niru ay tawat yoo xam ne dafa maase woon sunu borom jeexal ko lam fekkoon ci lu mel ni ak bekkoor ñu naa jamonoy lorsu bi nga xam ne booy ñëpp ñëwaguñu jamonoy lorsu bi jamonoy ràmm bi waaye sunu borom jeexal lépp loolu moo tax naar bi wax loolu yaay rasulullah jam nga fa Makka fam nga ni lilaay alaaji Fallu yaa juboog lilaay am nga nga ni li yàlla hubbulaay fam nga ni li Bamba hamdulaay sariyatu haqiqatul iman alaaji Fallu Serigne Touba mën naa ni génn ko benn boor du ci wàllu ndey du ci wàllu baay ngir soxna su tedd si nga xam ne si moo nu ko andil muy soxna Awa Bousso mooy doomi Serigne Bousso be te Serigne Bousso be mook soxna Jaaratullaahi Mariama ñoo bokk lépp li wolof di wax ndey ak baay loolu sax bindkat yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi ko ciy junj ku mel ne Serigne Ibrahima Diop almasari yu suñu ko wax si Ibrahima Diop Masar mi ngi koy wax naan ko laxat tanashata min samsin wa min xamarin fasirta baxran min al anwaari tastaxiru ni ko yow dangaa sosoo Sëñ Fallu sa baayi jant sa ndey weer marahaba yaay daam sa néeg maam ya sharif lañ gënee fu lay maam
sa baay jant sa ndey weer marax ba yay daa ko yàlla tànnalee waajur wu jigéen ak wu góor ni ma ko waxe woon yàlla da ko tànnal ak dikkam àdduna. mi ngi gane àdduna fii ci Darou Salaam 1886 am na ñuy wax 1888 am ñu naan 1888 waaye li tax 1886 ci gën a dëgër bi sëñ bu mag bi di dem ci géej gi booba Sëriñ Fallu am na juróom-ñeenti at te sëñ mag mi ngi dem ci géej gi 1895 nag bu fekkee ñi ne 88 la sëñ Fallu du amagun juróom-ñeenti at te moom bind na ci mbind moo xam ne man teg naa ci sama bët mu ne bi sëñ bi di dem ci géej gi juróom-ñeenti at yu manqué tuuti la fekk mu am ko ay weer juróomi weer jëm yent ak dara jëm juróom. bi mu gënee àdduna yàlla may ko di ngeen niñ ko nettalee yàlla may ko mu doon sëriñ bi bëgg ci lool dégg nga niñ koy nettalee ci taarix ne bis boobu sax sëñ bi daane nañ ko waral te boobu ci la gënee àdduna léegi maanaam ndax woor lañ ko mën a tuddee ndax mooy tàmbalee gut daal jëfandikoo waaw loolu la ñuy tudde ci ndax asaw moo at imsaaku ani taxaami rek ne nañ keroog daam dani bu ñu ko nampal feeg jant bay soo bu ñu ko jox tokkantal ne nañ keroog daam dani bu ñu ko nampal feeg jant bay soo bu ñu ko jox tokkantal bu ñu keroog nee na rasulullah ñëw na fi ngir ju doon di doon alay bu keroog nee na rasulullah ñëw na fi ngir ju doon bi doon alay wax nañ ne ki joxe turam mooy sëriñ Bousso be waajuru soxna Awa Bousso mooy ki ko jox aw turam sëriñ bi nekk na ko tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko Muhammad al Fadil. mu gane àdduna ci bis bu tedd bii di bis bi nga xam ne mooy laylatul isra'i wal mi'raj. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير yàlla fonk guddi gi lool ndax li lislaam am muy bopp bi ci guddi gi la wàcc asalaatu imaadu diin ku ne dégg na ko julli mooy kenoog diine ci guddi gi nag la wàcc tànnal ko it weer wi mu ko indee ci àdduna tànnal ko it guddi gi mu ñëwee ci àdduna kon ki feeñ ci guddi googu dafa mel ni am na rapport ak julli mënut a ñàkk am ak moom rapport yàlla hubbulaahi fam nga ngeen li Bàmba hamdulaahi sariyatu haqiqatul iman alaaji Fallu wax la bon ne la ci wàllu fiq ku ko gën a dégg fiq amul dafa déggoon fiq sëñ Fallu ku déggoon fiq la loolu di wàllu xam-xamam ci zahir bokkul ak mbiru baatinam Cheikh Mouhamadou Fadal yàlla daf ko teel a dimbali ni ma ko waxee woon ba muy gone mooy bi muy toll ci jàng alxuraan sëriñ bi dafa am tawféexi sëriñ bi ci jëmmam booba demagul ci géej gi mi ngi Tuuba moo ko dalal ci loxol boppam moo magam ji Cheikh Mouhamadou Moustapha fi mu xamlee alxuraan it mooy ci sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Abdourahmane Lo jàngal na ko lu bari am na diir bu mu nekk ci maam Thierno waaye sëñ Daam Abdourahmane daal mooy ki ko jàngal alxuraan maam Mor Jaara jàngal na ko xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci wàllu fiq ak ni di jàng ci diineem daal. moo tax boo déggee Sëñ Fall di nettali histoire lu ñu ne ci sama kanam lay wax boo déggee la bande bi ñu nettalee taarix bi ñëw ak gan ñi ñëw ak yëpp ci kanamam la bi sëñ bi dem ci géej gi nag
boole leen ak maam Cerno waaye nag mu boole leen ci alxuraan ci sëñ Daam Abdourahmane Lo mu jàngal leen alxuraan ba ñu mokkal ko mokkal bu rafet yàlla may leen tawféex ñu bind te sëñ bi ñëwagut ci gi jógeegut ci géej gi kon xam nga njàng mi gaaw na te mel na ni mu war a mel. ki war a wàllu waa àdduna ki war a xettali mbindeef yi fawu ñu waajal ko gannaaw askan wu sell juddu bu rafet njàng mu mat xam-xam bu rafet te yaatu El Hadji Fàllu Mbàkke làmboo jikkooy sang di nit ku sell lewat saf xorom te bari jàmm te am fulla jubak boromam lool ubbeeku ci këri diine yépp dajale lislaam ji sange ko. li ñu xam ci moom moo di loxo bu tàlli bi xol bu ubbiku bi waaye mastakan na fi batinihi wa sirrihi wa sirri sirrihi min al ab'ad al ruhiyya wal anwaar wal futuhaat wal barakaat loola genn wàllu ëmp na leen. ndax loolu day melal ay melokaanam waaye bi njaxasoog moom ba noppi nu mu gisee Sëriñ Fallu mu ni fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan ye muuju bi am waajir na daawa diraayati ñaari géej laa fekk Sëriñ Fallu doom ko géeju xam-xam ak géeju tab boo ñëwee ci xam-xam dalay ci duusal ay duus ba ubbi la ba soxal sedd boo ñëwee tim ngir wàlluk àdduna wàlluk am dana la ci jox ngir ak tabam ba yëg sa bopp da nga yéemu mu ne fa maa xaaba masna man ataahu li xaajatin li maalin li ilmin aw ata li shafaati nee na du tas yaakaar moom Sëriñ Fallu ak aaju boo mënee dikk li maalin bu dee àlla day yëkkati jox la bal sa xol tedd li ilmin da la ciy ubbee waar la ci ba sa xol tedd aw ata li shafaa wala nga ñëw bëgg ku la tinu defal la intervention fii ci àdduna bu ko defee day daal di yëkkati téléphone am sag jaaxle jeex wala ku la tinu sa diggante ak sa borom day waxtaan ak yàlla mi ko bind te ku juboo nag moom jaaxle googu daal di jeex mu ni ko nag li la may loolu mooy la daal xalqi turran kunta masmu'a kalimatin mujaaba du'a in inda rabbil iradati yow mbindaa fakkan yëpp ñoo la bëgg jox la ab cër sa borom mi nga xamee ni moo la bindatin lépp loo ko ñaan mu jox la ko. salaaxu amrika lil axlaaqi marji'uhu fa qawwimi nafsa bil axlaaqi tastaqimi. Cheikh Sidi Mouhamed Fadel kaana yujassidu xusnal xuluq fi abha suwariha. doxinam ci jullit yi moom it yàlla rafetal na ko komul xejj ak seen ba ci nit rek ba ci nit doomu aadama rek waaw doomu aadama moo xam jullit nga moo xam catholique nga moo xam loo doon sa diggante ak moom boo dikkee ci da nga fa fekk muy jëmm yoo xam ne ji yàllay kese rek la ju taxaw amul lenn lu may xool ci diggante ak nit. ba tey am na nu meloon noo xam ni bindub yàlla la ci Amadou Fadil nit ku dikk di ko di soxla du laaj mukk yaay kan waaso wi intima taayifi déedéet moom daal li ngay wax na dugg noppam yàlla dem nga fekk ko fi. ma wax la tuut ci ay jikkoom lewet woyof ànd ak sagoom nuru na baay ba mat na doom ëmb na ker sa xarnu bi. Sëriñ Tuuba da leen a masa woo ci 1925 ci njaareem. mook sëñ Mourou Moustapha ak maam Thierno def ko ci muy njiit. xamal leen ni jot naa ndigal lu bàyyi ko ci sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu yebaleen muy liggéey bu jumaa ji. wax naa leen ci ndigal nag na ngeen ko def te na ngeen ci góorgóorlu lool ndax jumaa yi la yoo xam ni doonu ma ci dara man mi leen ko sant yéen ñi ma ko santi doonu leen ci dara yàlla ak yonent bee ko moom. ginnaaw bi sëñ Fallu nee na dama bindub leetar yéen ko soxna Aminta Buso ne ko joxal ma ko sëriñ bi mu jox ko sëñ bi nee na sëñ bi jàng ko ba noppi nee na ne ko boo demee nee ko lim ma doon laaj te di ko bëgg ne ko mi ngi mel ne ku soxla woon ku bëggoon a dem te yoon ay dégg na ci ñu dindil la dégg ye dindil la tilim yi ci newoon ne la yoon waa ngoog léegi ne ko liggéey bu jumaa ji yabal naa ko ci. danaa wax dag dara sëñ Fallou booba
kàttanam yépp mi ngi ko def ci yeggale liggéeyu jumaa Tuuba kàttanam yépp ci la ko defoon. ba mu ko tàmbalee ak bi muy àgg dafa mel ni kiimaan la waaye kenn foogu ko woon waaye da ko defoon muy benn yitti. jumaa ji bi mu eggee tubaab bi ko doon liggéey moo ko ne ku liggéey jumaa ji toll nii buñ fi dikkee di ko laajte war nañoo wan këram mu mel neneen moo tax ñu sàkkital ko nii akub miir mu wër waaye moom mosu cee def aw mbiri ci kaw moroom ma dundam yëpp mosu koo def. 1925 ak léegi ak bi mu fi jógee ñimeetu la tabax wala dëkk ci tabax ñimeetu ko ci néegu ñax rek lay dëkk wala baraat. xëy na bu kenn tabax te jumaa ji àggul ndax bu jumaa ji àggee nag kenn ku ne na nga tabax nañ tabax yu rëy ba kuy ñëw xam ne fii Sëñ Tuubaa bi dëkk. man bi may ñëw Touba bu may seet Sëñ Fallu ci néegu ñax laa koy fekk. oui néegu ñaxam laa koy fekk booba soxna May bi may ñëw Touba di ko seet si booba maa ngi koy seeti aussi ci dégg na ma néegu ñax. moom ci boppam li ko nit ñi bëgg liñ koy yót addiye li addiye yi bari Sëñ Touba Sëñ Fallu benn baraak boobu dénk la fi am ak benn néegum ñax ci lii lépp am na ko waaye baraagub dénk ak néegum ñax la fi am. ci jeexit ci àdduna ñi ko fekkewut te di ko dégg man cee teg loxo mbaa ñu man cee teg bët ànd ak bi mu fi jógee ak léegi ëpp na ñeent fukki at waaye ay jëfam mi ngi fi. musta liggéeyal kenn ku dul sëriñ bi du boppam du keneen sëriñ bi rek la doon liggéey. lu mu liggéey du ko mos ci dugub ak gerte lépp Sëñ Tuubaa lañ koy. sëñ Modou Moustapha moo ko tàmbali waaye nag bañ koy tàmbali moom lañ jox tàmbali ba moom da daa wax maa tàmbali maa yeggale moo ko liggéey ba mu egg mu yëg ba ci kaw soor bu mag bii ne man lañ tàmbali loo woon fii ci suuf maa yeggale tey fii ci kaw jiite na koy diirub juróomi at yoo xam ne bis bu set moo koy jiite ba ni mu wàcc. ci gàddaay gi am na ñoo xam ne doom yi ñuy wax doom ji nga xam ne dafa jaayoon ak ndoom ci ko jaayoon ak ndoom ñu ko ñu nekku taalibe te ay faram làgg mooy alay Modou Fadal nag moom ak ñaan yàlla nag yàlla may ko fan gudd te matali mu ay yéen yëpp yàlla def ko na nga ko bëgg ñu matale iwaan yi nangoo nañ ci sama maam Serigne Ousmane Bousso wax ni keroog bi yàlla dogalee ñu ni sëriñ bi jumaa ji àgg na jox ko jaabi yi sëñ Ousmane nee na ci guddi la daa sëñ bi daal di may woolu ma ñëw sëñ bi jiitu ma topp ci moom nee na ñu ñëw ba ci jumaa ji bi mu ñëwee sëriñ bi daal di dugg bi mu duggee ba fi nga xamee ni fii la sëriñ Njóogu Mbàkke daa toog mu ne ma Ousmane yow mën ngaa toog fii nee na daal di jóg yore caabi ji maa ngi koy gis muy jëm ci buntu bi di ko ubbi nee na bi mu koy bi maa ngi dégg muy wax ci kaw naan asalaamaaleykum nee na bi mu waxee loolu lu mel ne ngelaw loo xam ni dafa ànd ak ay walis ak am riir mu doy waar jàpp samay nopp sëñ Ousmane nee na aw ma sikki sàkk ni booba Seyxul Xadim moo koy wax naan ko aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ba mu demee foofa deeyaaleeg moom la muy deeyaale ba mu wóor na ni ko nam ko bëgg na ko sëriñ bi bëggee woon sëñ bi defee na ko noona ci la génn nag wax ñaari bayitam yu siiw yooyu ni ko kama xat kunta ta'mulu yaa xadima bi umnita fi daari naimi fakun fi ni'matin abadan muqima muafan murtadan sayxal xadimi liggéey baa ngi noonu yaakaar naa na nga ko bëggee woon moom àggale la naa la ko bis na ko tey maxlef ci ay jikkoom yoraat lu li ci meloom nur na baay man a doom am na kersa xanu bi dem na ba makkam julli kaay ak ñi saare nga ñi baay royul kenn ku dul sëriñ bi bëggulit ku dul sëriñ bi gëmulit ku dul sëriñ bi mooy dafa jeexoon ci sëriñ Tuubaa ci cofeel te loolu mooy li ëpp solo taalibeem googu ma tudd léegi bokk na ci yi tegtale ne ku ko doon dund la am na ci ay xasidaam gën xasidaam koo xam ne ma ngi cay wax ba naan masa jooy nit ki maanaam murit bi jooy ci ak dundam benn yoon kepp benn yoon te xalaat Sëñ Tuubaa wala ñuy waxtaan ci Sëñ Tuubaa wala muy gëstu Sëñ Tuubaa ba tax mu tax koo jooy farata la xam nga lu ne def na ko ci ay xasaayit yoo xam ne day wane ne man sopp gi ma ko sopp
dem na ba mootumaa sopp keneen mootumaa sopp leneen mahabbatu cheikh fi sirrin wa ilaani ajrat fadaila fi sirrin wa ilaani hubbi lahu dara qad afna zulu dumuya is hubbi jamii el wara la shakka ansani sopp gi ma sopp Serigne Touba ci biir ak ci biti tasaareel na ma ay ngëneel dawal na ci man ay ngëneel ci biir ak ci biti sopp naa ko cofeel goo xam ne day sotti samay rongoñ day sotti ko te mënatuma ko téye amul sikk ne itam mënatumaa sopp leen li ma koy jaay nag ak taalibi laa ko bëgg a jëndee ba ko sëñ Touba nangulee ba ne ko nangul naa la ko mu ne ko njëg gi ma war a fayee joxaat naa la ko addiya kon sëñ Fallou moom amatul sëñ Touba rek ka am ndax jeexal na tàkk ci àdduna boppam ak jëmmam ak jëfam ak xamam ak bëggam lépp jébbal na ko sëñ Touba jox na ko addiya. am na benn xasida boo xam ne bi mu wax na yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a seet ku mel ni sëñ Touba nànk bul ci son mënta ne dalal la sam xel mënta ne yaa raiman misla seyqi mahlan fa lasta taraaw tabaarakallahu man fi l anaami gawsan jalaaw qad faaqa fi l ilmi wal juudi wan naqaa wa tuqaaw siyaani fi l qurbi wal bu'di fii wufoori na daaw yow mii ne da ngay seet ku mel ni sëñ Tuubaa toog demal toog mënta ne sunu borom moom la soob mu formé ko mel ko ni mel mu ñëw di xeetali bi ne fi boo dee ci xam-xam moo fare kaw boo dee ci ak tab moo fare kaw boo dee ci ak set ci biir ak biti moo fare kaw boo dee ci ragal yàlla moo fare kaw qad faaqa fi l ilmi wal juudi wan naqaa wa tuqaaw tab gi moom dem na ba si yeeni fil qurbi wal bu'di fii nufuri na daaw ki ko jege ki ko sorek ki làkk ak ki làkkut ak ñépp yem ci moom ci ku ñëw ngir soxla loolu xam nga ay mbir la boo xam ne cofeel moo ne woon ci moom di yëngatu. taalu bi nag moom mu su ko cee jot moom doon mu mas di bëgg-bëggam sëñ bi rek la bëgg àgg na ci sax daanaka tut sëñ bi borom baraag bi lay wax ak sunu yaakaar ji rek waaw daanaka tur bi sax daw ci jaar ngir bëgg ko ak doyloo ko loola nag war naa doon ci nun roy téef boo xam ne bii saa su ne nu di ci xëy di ci gont fas wuñ ko am jox lu mu ko defar boppam war ko di tukki ci réew mi taw moom da koy defar maanaam sëñ Tuubaa di mu dikkut warutu faset gëmam Seexu Xadim nekk taalibe bu mat sëkk te loolu mi ngi feeñ ci ay mbindam ndax Serigne Fallou dafa fonkoon bind ndax nangoo naa ci Baye Serigne Ndiaye Guédé moo xam ni nga xam ne moom moo ko daa bindal nee na am na bis mu ni ma Serigne fala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fi lqiyamati an taraahu Serigne daal lépp loo xam ni bu yowmal xiyaam jotee buñ la ko wanee boo ko xoolee doo ci bég doo ko bëgg bu ko bindee tey ci sa loxo nday joor bi kon kooku wàllum bind lu ko yitteelam la mu njëkk a def nag mooy jaayante Seexul Xadim radiyallahu anhu teg nag njureel ga fële jënde ko ak taalibe bi ci xasida gu siiw goo xam ni mi ngi tàmbale yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa xablu kaana murtaja bitu bu nawwatiya bil irada lakum li kay ahtaabi xarxi aada min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri mandi faltaqbaluha ya ma la sukrama la siltumu bayna albaraya alama bi jaayi maxdumikum mufaddali xayrul awaaxiri mahal wal awwali sala ali rabbuna waslima wa alihi wa sahbihi wa karima di wax ne daal sëriñ bi yow mi nga xamee ne luy ay ngëneel ak ay taar yi lislaam ak ay manaaxib lépp dafa dajaloo ci yow yow mi nga xamee ne li tëj woon tey yaa ko ubbi ba képp koo xam ne nii bëgg ngaa jëfee lislaam mën nga koo jëfee jaamoo ko na nga ko bëggee te kenn du la ci xatal kenn du la ci gundu xatal yow mi def loola bis naka tey nag man Mouhamad Fadal dama laa bëgg a xamal ne jaay naa li nga xamee ni mooy njuréel gi doxoon sama digganteeg yow jënde ko nag ak taalibe
gannaaw bi nga xamee ni jaayee naa ko ba jël njëgg nag wëlbatiku naa njëggoogee ma jox la ko addiya. waaye lu mu am moom la ko jox du tudde doom kenn te du sëñ Tuubaa koy wax xanaa sëñ Modou Moussa Dieng rek mi nga xam ne sëñ Modou Moussa moom sëñ Fall da ca amul saako moom la def muy sëñ Tuubaa ci ak nekkam itam sama mag ju baax ja rek ci moom laa ko mos a dégg ci moom laa ko gëj a dégg ni la meloon ak taalibe bi sëñ Tuubaa yëpp itam ndax moom daa wax ne képp ku joteeg sëñ Tuubaa dara comme mën a doon waaw wut si ma la tax du ma xam sa ayib sa jëmmi baay rek laa lay xool digg ak sëñ Tuubaa moom laa lay jàppe it du tooñ du fayu lu ma mbokk ko ñëpp jàng baraw ñëpp daq naa fi la ñëpp daq joxe ñëpp. yitteem jëpp mu def ko ci liggéeyu jumaa ji sanc dëkk yu bare jumaa ji mat mu tàmbali yeesal Touba baaje dëkk bi dël njabootu Serigne Touba gi woote màggal gi bënn forage yi samp marché Ocass dàq fi Bekkoor ni galas di Touba di dotti ngëneel ànd ak liggéey bu rëy boobu terewut mu daa dimbali nit ñi di leen taxawu ba sax ñi jàppoon ni mën nañu ko nax mu daalee dimbali. benn arab wala ci ma ko arab nee na bokk na ci li ñuy defe nit sang ci ñun moo la ñu di ko nax ci darajaam di ko nax ci alalam mu xam nax ya te nangu ko. dal di ne dañuy dem ci sëñ bi moo demee daal seet nu ma koy def daal di bind as këyit dañ ci bind ne dafa gént sëñ bi ne ko noonu la sëñ bi jox limu Ali Imran ci laaya di ko jox ko mu yër ko waaw mu jox ko mu xool ko ba mu yàgg mu ne ko tubaarkàlla noonu mu ko waxee noonu mu ko gisee rek ne la koy joxe dañ koy génne jox ko ne ko nag sëñ bi moom sax daf ma ci soññ ci loolu yii ndax mos naa toog ndindi ba mu yàgg koo xaay gi daal saayir sa wanewul ne sax war naa mën a gis sëñ bi ndekete bu yàlla dogal nag mu gis sëñ bi ca njaareem dis ko soxlaa mu ne ko ñëw fekki sëñ Fallu ca Touba boo demee nga wax ko mu fajal la sa soxla soosé ne ba mu dikkee tasanteeg muy waaj yoonu njaareem mu wax ko daal saayir waaj yi daal tegtali ne sax la ku war a mën a gis sëñ bi la waaye it teewul mu fas ko yéenee faj ne ko nag ban da ngaa fekk ma waaj ba jóg waaye néeg ma fi moo jëllu si rek fajal la ne ba mu demee njaareem ba mu nuyoo sëñ bi mu ne ko ndax ndaw la ma fa yebal si woon gis nga ko mu ne ko doon distaane ndimbal te ma boole ko yow mu ne ko ah waaw gis naa ko de mu ne ko ah waaw mbaa du dees laa mënta nax ci man mu ne ko ah man de yonent bi lu ma ci waaye naxee rek ma nangu nee na ci laa jógee nag lu ma waaye wax ne sëñ bi rek mu daal di def loolu. kër gi njooxe la woon ñu dem ñeneen ñëw ñu dem ñeneen bu ñuy gonte ñi fanaan si ñi gont léegi weex sax duñu fi tase te ku ci ne bu ñu daxee fa mu bàyyi ko rek ak la mu doon nga xam ne kii dara waaw. mu ne ko dañuy xëy suba Touba siyaare dama la yóbbu ci sëñ bi sëñ Fallu sama mbokk baax ba sama géer ba sama sang ba sama nang ne ko nag dama bëgg nag ab bind laa bëgg muy wala jàngal na mokk nag di ngay gàtt xel yëpp nirul ne sa baay bi di wax yow amanu takk su ñu demee dama naan Fallu su ma nee Fallu neel Mbakke te moom ba du la tudd ba dara su ma nee Fallu na nga ne Mbakke mu ne Fallu Mbakke xale bi naan Fallu Mbakke Fallu Mbakke mu ne ko su boobu jafee su ma nee Galas neel Mbakke tabarakallahu xale bi di ko nappal xam nga nag li ñu naan bind bu bëri bind soo ko mokkale bu mokk day dem ba nga fàtte ko waaw day bërgër waaw ah mu yegg ñu wax ko ne ko góor gi diw ñëw na rahmatullah ko bu neexoon la rahmatullahi taala alayhi wa radi anhu daal ñëw waxtaan mu ne ko sàllaw indi naa sax sa turandoo ba ne Fallu mu ne pat way ca sànn waay Fallu mu ne pat Galas
waaye galas daal jóg ci loxo bi ne daal di ko dompal yow lu ma la waxoon ma ne ko man kat bàyyi dama dégg nga ne galas ak Fallou ma ne ko lu ma la waxoon ma ne ko man Badou laa tudd ba mu jëm kaw yegg si sëñ góor gi xam lépp. ma ñëw sëñ Fallou noonu moo waxee ci wax ju bari ji waay sa ndey waay sa ndey sama man tamit ne ko sama yaay ma nga Ndar mun ma dee sa ndey ki la jur laa wax ma ne ko ma nga Ndar foofu nag ma tiit ndax ca bërki démb ca guddi dama géntoon sama yaay ma naan waaw man gént sama yaay sëñ Fallou ñëw di ma wax sama affaire yaay mu ne waaw baax na demal foofu nga daan dem am ñu fa yoxosoo ci ñu newoon ci kër gi ñëw fab dara ni ma téyel lii ma ne lii nag lu mu doon ñu ni amuñu nëbboog yow doon fi indi ku jigéen ni sëñ Fallou mooy sa yaay sëñ Fallou nga kaa defal teraanga ñuy pàccook moom ñu bëggoon nag lii nga téye rek te nga suturaal ñu man leen baax na téye leen baax na garaawul ne tuuti sëñ Fallou woon ma ñëw bi ma ñëwee ndeke ñoom bëgg nañu ndaw si génn ndaw si naan bu leen xot sama pañaay di wax ca kaw sëñ Fallou loolu mu doon waay ndaw si ñëw ak pañeem man de Mbàkke Balla Aysa maa ngi dem dama bëggoon ñibbi mu ne ko ay toog yàgguloo fi waay mënoon nga fi yàgg waay wax ma man ni ma kii mooy ndeyu siraatal mustaqim waay dégg nga fabati xaalis bu bare jox ndaw si talal ñaanal ko mu dem dégg nga ma toog mu ne man bàyyil mu dem na sa ndey sant yàlla waay jur na ku nu mën a jaar ci moom tabarkalla bàyyil mu dem rek looy def boppam ndax képp ko su am soxla ci yooyu jamono képp am ak jaaxle képp ko am loo xam lii ak ay xat-xat la saxel fii la jëm si Tuubaa léegi naa am bés nag mu ñëwaat nuyu sama Baay Fallou radiyallahu anhu waxtaan ak moom ba jóg di dem waxul dara góor gi neew ko soxna sa na am na gan wala sëñ Fall ni ko ale mu ne dégguma tey dara pour mën la jox xoolal ma boobu xeetu jëflante ndax mas naa wax ni du ma neen ci kenn ndax ku dikk da nga liggéeyal danaa la bàyyi nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci nga liggéeyal yàlla ci man wala boo nanguwul a liggéeyal yàlla ci man ma liggéeyal yàlla ci yow. am na ci yoo xam ne rek jëfandikoo ndigale sëñ bi la ndigale sëñ bi nag ndax sëñ bi bi muy wax ci benn xasit naa wa kullu man waafaaka zejtidaay fasbub alayhi matral ataay xam nga sëñ bi ñun ñëpp la ko wax bu la nit jikkalee rek ngir sàkku ngir yaakaar dottil ci moom ay may loolu sëñ bi ñun ñëpp la ko wax waaye Cheikh Mouhamadou Fadil mu dafa jàpp ne moom moo ko moom lu baax loolu nga xam ne moom la doon jëflante ak nit ñi moom la yàlla wëlbati ko fayaatal ko faye ko nit ñi ñëpp ñi nga xam ne fekk nañ jëmmam fekk nañ ko fi ndax boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg mag ko mën a fekk nañ ko xam ci moom dara ak ñi nga xam ne dañooy juddu gannaawam ñoo ci bokk yam waaw boobu wi ñu daan naan attaaya bi ñu ko naanee attaaya ba noppi Baye Thierno Fall dafa yëkkati loo xam ne ko li nga rawee nit ñi bari na waaye nag yii moom da nga cee rawanti wut ak kenn mooy xam ay bi nit ba xam ca loo xam ne borom xamu ko te suturaal ko mën a fayuk tooñ lool te jekk ko ka nga war a fayoo ba na fi jéggal ko xam say nax ba xamee ko noo xam ne kenn xamee ko ni ba na fi dem tàbbi ca mu ne ko li nga rawee nit ñi bari na waaye yett yi kenn rawantiwu ci yow te moom kat daa dund maanaam da ko seetlu nii rek daa dund ak moom di ko seetlu te li mu wax mooy makaarimul axlaax dafa am menn mag moo xam ne dafa dikk na sëñ Fallu waa dëkk bi dee ma yónni ci yow
mu ne ko waa dëkk ban mu ne ko waa dëkk bi Ndindi gi mu ne ko luñ la yónni mu ne ko dañoo wax ne yaa ne maa moom ndox mi soo la neexee mu taw bu la neexul di taw te dëkk boo jëm boo jubee dëkk ba seen sàq yee wër dëkk ba mu des sa dëkk bi te nga ne yaa moom ndox mi sëñ bi ne ko néew ma kenn maa moom ndox mi de waaye ki ko moom de lu ma ko ci laaj mi jox ma ko waaye nag jege sil ma tontu la ci lii ngay wax mu ne ko soo demee neel ña la yónni nañu saxoo sàq mi moo gën a yombam sàq soo demee neel ña la yónni nañu saxoo sàq mi moo gën a yombam sàq. toog naa fi moom ñetti jotaay yoo xam ne bu ci ne dafa am xorom danoo toog nit ne ko sëriñ bi yow dañ la nga bëgg yaa ko xam ay yàlla na la ko yàlla defal man dañ ne Abdou Dieng Balla Fally bii dem naa fa ne mosuma gis lii ah Fally lu nag de yow yaa ngi nuy bëgg a jaaxal waaye li ma bëgg yàlla na la ko yàlla defal ne ko sëñ bi ne dabal leen na ñëw mu dikk taxaw ma ne ko dégg naa li nga wax waaye dama bëgg nga yëg ne foo mën a jëm yóbbaale fa ne man sama yéene ci bindi fi xatul ñëwul sama yéene ci bindi fi xatul ñëwul loolu la bëgg nga xam ko demal nag dama foo jëm ah loola moo ko xam waaye waa ji moom li mu waxoon defe na ne amin rek ci war a topp waa nangam waaye loolu la def maa ngi toog amul cem su ko lamboo ci yoonu lislaam ca xar baax yëfi Cheikh Bamba daa xarey baax la sëriñ Fadilu Mbakke xaraate ay baax li mu doon kilifa diine jullit terewu ko jàppale ci lu fes président Senghor mi fi newoon ci jamono yooyu donte ab chrétien la woon. D'ailleurs, un des plus fidèles supporters du président Senghor n'est-il pas le pape des musulmans d'Afrique noire, El Hadj Falilou Mbacké, calife des Mourides, grand imam d'une des plus belles et des plus imposantes mosquées du monde avec son minaret de 90 mètres, la mosquée de Touba, lieu saint de l'Afrique islamique. Sëriñ bi Senghor chrétien la woon waaye du woon nit koo xam ne wuute nag nit tey ni mu bëggee woon sëñ Fallou ni mu ko defee woon kilifa te doon wut réew mi ne ko yaa ma ko mën a jox waaye Mbàkke soo ma ko joxee loo ma ci sant ma def doo ma tere ma bàyyi sëñ bi ne ko kii santaane na ba noppi jëfa ci des nay dëgg ci yow sëñ Fall wax ko loolu Senghor waat ne ko yaay suma baay yaay suma nijaay yaay suma sëriñ Mbacké. sëñ Falilou jàpp ko nag doomam aussi di ko jox ay conseil di ko jox ay wax ko daal jaarale ko daal ci yoon yu baax yoon yoo xam ni baax na ci Touba baax na ci mais baax na ci réew mi it. On dit au Sénégal que le calife des Mourides est le supporter numéro 1 du président Senghor. Or, c'est étrange, un calife musulman supporter d'un président catholique. Pour le calife, la politique ne se mêle pas à la religion. Il est musulman, il est le chef de la plus grande confrérie religieuse en Afrique noire, musulmane comme vous dites, et le président Senghor, évidemment, est catholique. Mais le calife ne s'intéresse pas au président Senghor parce qu'il est catholique, il s'intéresse à lui surtout parce qu'il pense que dans le domaine de la conduite des affaires du pays, le président Senghor est le plus apte, le plus capable. Et pour le calife, les intérêts supérieurs du Sénégal sont au-dessus de toute considération.
ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallo fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke ci teraanga ak ci jàmm ak ci xewal sëñ Fallu loolu mën naa ko wax bu wér te li ci ma ci xam lépp nag mënu ma ko wax waaye loolu wér la. Afrique laa wax Afrique bu ñu amee indépendance ñoom Sëriñ Fallu la ñu may indépendance te Sëriñ Tuubaa ko joxoon Sëriñ Fallu may ko Senghor. boobu mu daan wax ak gars yi di wax ba maay Sénégal loolu Sénégal ñëpp a ngi fi. ñëpp a ngi fi waaye moom dafa yëgoon booba fi li mu am ak fi mu ko jëlee loolu da ko doon dund de nguur gi fi ne musu leen a bàyyi ak seen bopp. Cheikh Seyd Mouhamed Fadel huwa abul istiqlal al watani wa axuuhu wa mucaasiruhu wa sadiquhu al-Cheikh Seydi Aboubacar kaana yarcayaani istiqlaalana aw istiqlaal al-shacbi al-sénégali fi fajri al-istiqlaal. ñi fi nekkoon yor réew mi dañ ko xamoon teg ko foo xam ne fii it fu sore la te loolu jëkkewul ci ñii fi nekk rek di waar réew mi tubaab yi fi newoon ñoo gënoon teg ci kaw ndax xam nañ ni dara mënta dox te àndu ci lu mu jàmbur loolu ne rek loolu daal di yàqu ba tax na ñoom tool seen bopp lépp lu ñu ma saa bëgg a doxal ci réew mi day njëkk a diisoog moom ba am ci ak jubóom wala bu ci ñu ci amul jubóom it ñoo xam am ci ak tekkam xam ne du ci du meru ci ñu sa ko def waxumaa nag ñi nga xam ni ñoo wutu tubaab bi. Senghor dem ci àll bi dem ci Touba seeti na Serigne Fallou mais ba mu ñëwee ci Serigne Fallou ba mu ko daataan laaj lu mu mënti doon mu dimbali ko daf ko wax ci affaire yi jàkk ji ni ko man day bu ñu ma élire député catholique la waaye nee na danaa def sama kàttan yu ma mën pour dimbali leen ci. sëñ Fallou noonu mu amee woon ay diggante bu tax ak Senghor la ko amee woon ak waa bitim réew boo demee ci Maroc mel ne que Mohamed V ak gannaawam Hassan II seen diggante taxoon na nga ñëw fu gën a jege muy Mali gii di Modibo Keïta Modibo am na doomam boo xamee ni nii soxna aw bu solo ko tudd yaayu Cheikh Mouhamad Fadal ngir kóllëre gi doxoon diggante mook Serigne Fallou nga dematim fu mel ni Arabie Saoudite ci roi Saoud ak roi Faysal ñoom ñaar yëpp seen diggante ak Cheikh Mouhamad Fadal dafa taxoon nga ñëw ci Égypte Jamal Abdel Nasser ñu koy wax Nasser kooku dafa mel ne sax moom la gënoon a xaaritool naka noonu tim ak kilifa yu bari Senghor da ko wóolu woon ci lu yu bëree àgg nañ ci ba bu masaa taw bi masaa manqué sax da ko daal di Serigne Fallou falil faadili fadlan fala yubaaha laxat xajja wa labba wa zaara taaha. guddik talaata juróom benn fan ci weeru août ci 1968 mbër ma ñibbi aljana tànn dëkkaale ak boromam ñu def ko ci jumaawam ji mu jeexaloon léppam. ngoonu talaata dafi mbar mi gonte ya gisee bu mag ba ndaw lu bette fukki fan ak genn rakaate gàmmu jël na fi mbër mu am xoram te sàmm guddi àllarba lañu gorob fa Tuuba fa pegg am di Mustafa ak baayam ba yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibaadi wa dxuli jannati walaw kaanat dunya taduumu li waahidin la kaana rasulullahi fiha muxallada. gannaaw ñaar fukki at ak ñett ci bopp yoonu murit maam Fàllu ca mat ga maam Fàllu ca taar ga ak wilaaya ba dem bàyyi fi tarixa bu mat bu bennoo bu dëgër bu yëkkatiku yàlla nanu yàlla fayal ka fi daa dotti waamel ngëneel
liggéeyam bu rëy ba du dañ mukk di yokku. benn naaru gànnaar boo xam ne daal dinaa la ci wax benn bayit bu mu ko wax ni da koy tagg bu mu da koy martial bu mujj mu ni la in dafanuhu al yawma arwaha mazidan fa ma min sabilin dafnu tilka al fadaili yéen a ngi nii de tey di ko dugal ci suuf di ko suturaal moom Cheikh Mamadou Fadal waaye xanaa ji mujj ngeen di suturaal waaye ngëneel yi ak lu baax ak li lim fi def loola kenn mënu koo nëbbu kenn mënu koo suul. du ma contrôler sama bopp du ma ko contrôler sama xel demee ci Serigne Fallou te it nee na li tax mu woo leen wooyewu leen wut dara ci wut dara. wooyewu leen di wut dara ci dara. kon naa ko sàkkal waxtu kon. ne bu fekkonte ni da leen di wooye di wut dara ci dara kon dina sàkkal waxtu barab bii ne kon du nekk ba nawet mu def ko. da leen woo nag ngir topp ndigalu sëñ bi rek. da leen di woo ngir topp ndigalu sëñ Touba. di leen woon na mu toll woon fi moom. ak di leen woon na mu toll na ndigal li toll woon fi moom. ni ngeen dikkee nag neex na ma lool bëgg naa ci. ni ngeen dikkee nag neex na ko lool moom sëriñ bi bëgg na ci. maa ngi ko gërëm maa ngi gërëmal sëñ bi bu baax a baax. mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax. na ma waxoon mooy nii ngeen def. ndax la ko sëñ Touba santoon mooy lii ngeen def. ko santaane